alhamdulillah yàlla na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partager. yàlla na yàlla baal suñuy bakkaat yi. yàlla na yàlla baal suñuy bakkaat. yàlla na yàlla jotal suñuy mébét. yàlla na yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. suñu mbokki internet yi ñuy topp ci chaîne YouTube KMB TV l'officiel ñoo ngi am mbégte ak bànneex di janowaat ak yéen ci émission spéciale Cheikhina Cheikh Ahmed Tidiane Cherif radiallahu taala anhu ñi di ko cheikh ak sunu waa ji di Cheikh Ahmed Boucar Cissé Tidiane suñu waxee Cheikh Ahmed Boucar Cissé Tidiane nag kooku kon day wane ne moom léppam Cheikhu Tidiane la. kon ñi ngi xam mbégte di xam yaakaar ne kon émission bi dina neex waaye ba ñu commencé rek da leen wax ne ni dina yokk abonné yi di partager vidéo yi ndax mooy doole chaîne bi ba vidéo yi ñu dugal am na solo goo xamante ni keneen koo xamante ni amutoon chaîne bi dina mën a abonné ci chaîne bi su ko defee mu man di am programme am solo yi def ci chaîne bi kon dañeen wax rek ngeen yokk abonné yi ndax mooy doole chaîne bi. waaye ginnaaw bi ñu la nuyoo nag dañuy bàyyi suñu kilifa gi nga xamante ni mi ngi jéekoo ba Mbuur lépp rek Cheikhina Cheikh Ahmed Tidiane Cherif radiyallahu taala anhu moo ko jaral mu ñëw fii fekk nañu si Dakar ñu fas yéene Cheikh moom waxtaan bu am solo jëmee ko ci Cheikhina Cheikh Ahmed Tidiane Cherif radiyallahu taala anhu sëriñ bi ginnaaw bi ñu la nuyoo dañ lay bàyyi rek nga nuyuwanteeg suñu mbokki internet yi lay seetaan ci seen YouTube KMB TV l'officiel sëriñ bi ñu nuyu bu baax bismillah dal la jàmm. bismillah alhamdulillah wa kafa wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi haq xadari wa mixdaari azim wa radiyallahu an qutbul maktum wa barsaqul maxdum taajul aarifin wa mumidihim saahibil xatmiya wal katmiya abil abbas ahmad bin muhammad bin mahshar bin salim at tijaani saydi wa mawlaaya ahmad tidiane walillah wa an waarifi sirri ma anil xalifati ma itlaqan bila nisaai wala siqaay abil isaaxa saahibul faydati tijaniya ilaas ibrahima ñas xalifati ahlillah yaa himata seexi dóori lana bi asal mahdari wa taxti fii bi nasri taxti lana bi safari wa baxdu waaw sëriñ Keba ñu ngi lay fay nuyoo ñu ngi nuyu mboolem internet yi nga xamante ni ñu ngi ñuy topp ci KMB TV officiel waaye ñu ngi xaasal nuyoo suñu kilifa yi dalee ko ci Cheikh Mouhamadul Mahi Cheikh Ibrahima Niass al Khalifa Khadimul Umma ñu ngi nuyu représentant fii ci Dakar muy Cheikh Mouhamadul Amin Baba wakilu daati ñu ngi nuyu seen jarbaat yi al imam suñu wayjur Cheikh Ahmed Tidiane Seydi Ali Cissé al imamul akbar fadilatul oustaz al imam Cheikh Mouhamadul Mahi Seydi Ali Cissé naati xaasum bi isnil haddad ñu ngi nuyu tamit njabootu suñu wayjur imam Hassan Cissé dalee ko Cheikh Mouhamad ak suñu soppee suñu sëriñ Cheikh Ahmed Dame Cissé ak mboolem njabootu imam Hassan ak mboolem njabootu Mawlana Cheikh Ibrahima waaye ñu ngi xaasal nuyoo tamit waa Taïba ña ngeen di nuyu alxalifa Cheikh Ahmed Boucar Niang di nuyu alhalimul halama Oustaz Ahmed Dame Niang borom xam-xam bu mag boobu di xaasal nuyoo sama mag sama xarit Cheikh Baram Niang di nuyu mboolem internet yi rek fépp fuñ mën a nekk di wax rek incha allah rabbi loolu mooy suñu nuyoo. macha allah présentation bi am na solo kon nag dañuy def lu gaaw rek ndax heure bi mi ngi dem te yaa ngi war a am yeneen yitt yoo war a dox yi fële ci Mbuur kon dañuy def dugg ci programme bi directement li waral teewaay bi nag mooy spécial Cheikhina Cheikh Ahmed Tidiane Cherif radiyallahu ta'ala anhu comme ni ko waxee woon sànq ci présentation bi tey nag buñ bëggoon a xam Cheikhina Cheikh Ahmed Tidiane Cherif radiyallahu ta'ala anhu mooy kan lan nga ñuy wax. waaw alhamdulilah laaj boobu de. nekk na laaj bu neex a tontu ci saayir waaye laaj bu jafee tontu ci baatin ndax laaj bu jafee tontu la ci baatin mooy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu kenn du ko xam baatinam waaye alhamdulilah saayir bi moom nit mën na ci xuus ba xam ko xam askanam xam fi mu cosaanoo xam fi mu sosoo baatin bi tamit mën nga ci xuus mais boo xuusee baatin bi doo ko jeexal ndax géej la ndax moom mooy baxru wilaayatu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ngi juddu atum junne ak téeméer ak juróom fukk
ci gàddaay yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi juddoo dëkk bi ñuy wax Aynu Maadi mu ngi setiwu ci Algérie ca Sahara ba way juróom bu góor mu ngi tudd Muhammad way juróom bu jigéen mu ngi tudd Sayyidatuna Lalla Aïsa Cheikh Tidiane mu ngi bokk ci surafaaw ahlul bayti ndax boo demee ci Baay radiyallahu anhu ci Ahmadou Aslo Mouhamadou Fatahan suma Muxtaaru Ahmadou Muxtaawu bi mu demee lim maami Cheikh Tidiane yi dafa de suma seyxul maadi najlu abi taalibin laay amru fal qawmu surafaaw mu ne xaqiqa nisbatul maami ilayhi xayru xalqi mu ne dëggalal askanu sëriñ bi ci ki gën ci mbindeef yi mu yënti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon Cheikh Tidiane surtout yënti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ci askam Aynu Maadi la juddoo ci atum junne ak téeméer ak juróom fukk comme ni ma ko waxee Aynu Maadi nag lu tax ñu tuddee dëkk bi Aynu Maadi si luxal arabiya dafay firi gaynde dafay firi sewnde yaa ngi dégg dafay firi tamit jëmm bàyyi ña sax radiyallahu anhu bi muy tagg Cheikh Tidiane bokk na ci li mu ko taggee xumaami taaju axlillah xumaami aynullah tafa xam rëm sa axlillah fala tubla bi alquran radiyallahu anhu kon mais Aynu bi teen lay firi ndax lu waral Aynu bi di firi teen mooy Maadi bun Yaqruba moo sanc dëkk ba ginnaaw gàddaay yonent bi mu amee juróomi téeméeri at ci Hijra si la sanc fi nga xamante ni mooy Aynu Maadi comme ndox dafa jafe woon ci Sahara bi foofu ndax naari si désert la ñuy dëkkee moom yàlla def mu am teen waa secteur boobu dem di rooti ci teen bi ba mujj gi ñu dem di installé wu ci pegg teen bi di dëkk foofu ñu ne nañu dem installé wu ci Aynu Maadi ba ñu jël turu dëkk bi tuddee ko teen boobu noonu muy Aynu Maadi loolu moo indi turu Aynu Maadi mu ngi setiwu ci Algérie foofu la juddoo wax naa la ñaar way juróom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu bi mu amee juróom-ñaari at si la mokkal alquran may wax toujours ma ne loolu lu raar la ci taarix man personnellement bi mu amee juróom-ñaari at laa dem daara man te bëri naa ci morom xam naa léegi yow fi ngay commencé ñu ne kii moom foofu la jeexalee te bëri na góor yàlla yooyu wër boo demee si ñoom da ngay dégg bala ñuy dem daara juróom-ñaari at seen juróom-ñaari at taxaw na te Cheikh Tidiane bi mu àggee foofu moom si la jeexal alquran Baay Ñas jàngal ñu ko hafisu sikri wasta saabi amin han siyooxi min doonihim kuramaaw mu ne watt na alquran si digg juróom-ñaari atam waaye kañ la dal question boobu ba léegi maa ngi koy posé Cheikh Tidiane kañ la dal alquran ba wàccee alquran si juróom-ñaari at waaye da ngay gis ne lu Baay wax ci ginnaaw war na waa an mabruka ba'da xolloo min su ma rëbbi axtaaloo maa yasaaw jël na fànni xam-xam jàng na xam-xam ci sëriñ bi ñuy wax Mabrouk mu ne su ma rabbi axtaalu maa yasaaw ginnaaw loolu nag yàlla moo jox Cheikh Tidiane la ko soob yaa ni moo koy yenkee wala la ka neex rek mu jox ko Cheikh Tidiane si maa tey ak yàlla gi ma ne foofu nag la Cheikh Tidiane yi rawee mboolem nguuru yàlla ginnaaw loolu Cheikh Tidiane bi mu amee fukki at ak juróom jàpp juróom benn ay way juróom takkal nañ ko soxna biñ ko takkalee soxna ba tey tamit loolu lu raar la l'âge de 5 ans nga takk ci soxna ba tey tamit loolu lu raar la mais da ngay gis ne bokkul ak nit ñi moo tax boo koy compare daal lu may wax gars yi toujours Cheikh Tidiane daal su ñuy wax ci moom dañ koy jël tegoo ko côté bañ a indi Cheikh Tidiane ak diw wala diw ak Cheikh Tidiane déedéet man loolu jàpp naa ne cirque la sama gëm-gëm la nag ak sama jàngat te it yaakaar naa am naa ci dalil bu wér ne loolu cirque la parce que Baye moo wax ne Baye radiyallahu anhu dafa ne wa ana sadiqu hubbi laaraa xayra tijaani mu ne maadaa seexi imaami kat saabin sarsaani mu ne man Baye wa ana sadiqu hubbi ku dëggu mbëggeel laa ci Cheikh Tidiane mu ne moo tax laaraa xayra tijaani du ma gis keneen ku dul Cheikh Tidiane mu ne maadaa seexi imaami kat saabin sarsaani mu ne gis keneen ku dul Cheikh Tidiane mu ne loolu ñurux la ñurux mooy yow mi topp ci tali di dox naaj bi tàng nga seen lu mel ni ndox loolu est-ce que ndox la loolu du ndox boo yeggee da ngay gis ne loolu du ndox wallaay du ndox mu ne képp koo gëm di ko tëkkaleeg Cheikh Tidiane yi da ngay gis ne kooku amam gi majaas la kon man su ma ne suñu waxee ne diw ak Cheikh Tidiane
ma ne man jàpp naa ne loolu cirque bu rëy la. dëgg la Cheikh Tidiane dafa wét ci maqaamaam xutbul xutubil faridan fil maqaamaati mooy xutbi bi nga xamante ni dafa wét ci maqaamaam. la preuve mboolem tarixa yi yoo mën a dem ci adduna bi ay nit ñu baax tëdd fa. dalee ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. tarixam da nga fa fekk Seydina Bakar. Seydina Abubakar ak Seydina Omar. ñu ngi ko bokk ak moom. dëgg la boo demee Medina Baye Mawlana Cheikh Ibrahima mu ngi tëdd ak njabootam nga. dégg nga foo mëntu dem ci adduna bi da nga fekk ñoom ñi ngi tëdd ak seen i njaboot mais Cheikh Tidiane moom kase moo tëdd fa mu tëdd. macha allah loolu tamit dalil la ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dafa wét ci maqaamam. moo tax yàlla li mu koy defal doo ko gis si beneen nit. taarixu Cheikh Tidiane lu mu neex ak nit lu mu bëgg a taawil sëriñam ak lu mu bëgg yëkkati sëriñam mënul koo méngaleeg Cheikh Tidiane parce que yàlla moo jël li ko neex rek mu yënkewal ko Cheikh Tidiane ci maatayam bi loolu nag zalika fadlullahi yuxti man yasa wallaahu zu fadlin asim yàlla moom ngëneel moo koy jox ko soob te jox na ko Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dégg nga ma ne ci juróom-benni at mu am soxna waaye si juróom-benni fukki at ak juróom-benn fukki at ak juróom-benn yooyu noonu si la ñaari way juróom wàcc wa tawaa walidal imaanu li sitti baada asrin lama atal aw baaw wàcc nañ liggéey ñaari way juru sëriñ bi baada asrin li sittin juróom-benn baada asrin ginnaaw fukk muy 500 ginnaaw ba mbas ma ñëwee nga xamante ni moo leen faat ci benn bis ginnaaw loolu nag Cheikh Tidiane topp nag yoonu góor yàlla yi yaa ngi dégg dëgg mali yoonu tasawuf waaye yokkaat xam-xamam ci sariya waaye yokkaat xam-xamam tamit ci ay xel mu hadis dégg nga ngir yokk xam-xamam gën a am ndëgërul waaye bu dëgër ci xel mu sariyaati ak xel mu haqiqa waaye loolu lépp Cheikh Tidiane radiyallahu anhu su koy def dafay wan nit ñi ne la nit ku nekk war ngaa góorgóorlu ci xam-xam li Baye waxoon waqat ma fati henda mahdi waqat ahanat jamihu rijaalu xaybi taxta qadaa i te pourtant ku sonn la si jàng moom Mawlana Cheikh Ibrahima ku sonn la si jaamu yàlla moom Mawlana Cheikh Ibrahima ànd ak may googu noonu yëpp nga gis ne Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moom it ànd ak may googu noonu yëpp yàlla jox ko terewul ku sonnee la xam-xam ba boo ko gisee maanaam benn waxkat dafa wax mu ne Cheikh Tidiane fu góor yàlla yi yem moom fa la commencé jëm kaw te boo ko gisee yitteem mu ngi mel ni ko nga xamante ni dafay door a commencé maanaam loolu yëpp kon mu ngi xiir nit ki ne kon lépp loo mën a nekk ba yaakaar ne yaa nga ca kaw naam fekk ne yow kon commencé goo kon war ngaa mën a gëm ne commencé goo ndax yitte mooy gis nga wali yàlla seen maqaamu yu kawe yëpp yitte moo leen ko may loolu exemple Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ak xalifaam bi Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ndax ñoom lépp li nga xamante ni moom la nitu yàlla war a am nañ ko dañuy sosu rek am loolu noonu mais biñ sosoo am loolu noonu terewul ñu xuus di bokkante ci xam-xam sama dar si passe dama wax ma ne Cheikh Tidiane su may jël darse si Cheikh Tidiane damay liir Mawlana Cheikh Ibrahima dëgg damay liir Mawlana Cheikh Ibrahima moo tax lu Cheikh Ibrahima wax ne ma xaqat saatu Cheikhi saati wa awsaafu loo awsaafi fa kulleel hadimu jëmmi Cheikh Tidiane yi effacé na sama jëmm melokaanam effacé samay melokaan dama mujjee jeex amatuma Cheikh Tidiane rek moo fa nekk loolu lu wér la ma ne ginnaaw loolu mu buur jël yoonu góor yàlla yi dem di sàkku ci xam-xam bàyyee ko aynu maadi njëkk a dem fees di fa sàkku xam-xam xaama ak kin jalaalu say xeli faasin xas da xel mel hadis neexmal jalaaw ci jub fa ñaar fukki at ak benn si la Cheikh Tidiane radiyallahu anhu njëkk a wàcc faas ngir lan sàkku xam-xamu hadis bàyyi ñes mu ne rafet na feeñ gi nga xamante ni moom la sëriñ bi feeñ faas ci à l'âge de 21 ans bi mu bàyyee ko foofu mu dem fi nga xam ne mooy Tilmisaan nekk Tilmisaan di jàng xam-xam waaye di jàngale xam-xamu tafsir foofu la ko jàngee terewul mu ngi doon lal dars di jàngale daan na fatwa daan orienté nit ñi ci débat wu sariya niñ daan wooye ay mufti sa jamonoom te boobu mu ngi féetee ndaw 22 23 jàpp 25 ans ci la daan gàggante ay mufti yoo xamante ni waxoon nañu ñoom ñoo raw ci Misra ak Égypte dégg nga ay Tunis ay Maghrib ci secteur boobu nga xamante ni foofu mooy capitalu xam-xam terewul Cheikh Tidiane leen daan gàggante si xam-xam te boobu amagul sax 30 ans Tilmisaan kooku la bàyyeekoo dem Màkk pour aj Màkka siyaar ji
jàll Medina siyaare yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si ajam googu si la jaar Misra dajeeg Cheikh Mouhamadul Kurdi mi nga xamante ni moom kese la Cheikh Tidiane saxal ne mooy sëriñam Cheikh Mouhamadul Kurdi moom moo ko sax tariqa xalwati bi mu yegsee rek ba nuyuwanteeg Cheikh Mouhamadul Kurdi Cheikh Mouhamadul Kurdi bokk ni si lu mu ko bégalee dafa ne ko laka faw xa maqaama imaamu Salsali gis naa nga yor maqaama mu gën a kawe maqaamam imaamu Salsali mun na ko lii sa càkkutéef mun na ko xutbaani Ousmane Mouhamadul Kurdi na ko am nga lu ëpp loolu fekk lu jiitu loolu sax Cheikh Tidiane dafa ne ko sëriñ bi gis naa la Tunis ma nekk përëm nga def ma may wurus waaye fekk loolu noonu yëpp yàlla sax dafa bëgg a bindal taarix Mouhamadul Kurdi may ko ci ngëneelu rafet yi moo tax ñu koy askane mooy sëriñu Cheikh Tidiane waaye Cheikh Tidiane dafa ne laa yusrabu waliyun wala yusqa ila min bahrina min nastaalam ila nafxat fi sóori benn wëllu yu du naan wala ngay nandale yaa ngi dégg lu dul si suñu géej si ngay naanee te wëllu yooyu Mouhamadul Kurdi génnu ci mu ne keroog bañ amalee aadama ba keroog ñu wal buftu bi bépp wëllu yu bu fi jaar rek boo naanee man la nandal kon Mouhamadul Kurdi yàlla moo ko bëgg a defal ngëneel pour ko may ay may moo tax mu jaarale ci loxoom Cheikh Tidiane mu jël tarixa xalwati mu bàyyee ko fu continuer jaar Iraq continuer yegg Màkka bi mu yeggee Màkka dajee naa fa ak benn punkal benn wëliyu benn xutbu samaan bu ñëw Abdoulaye Hindi gisiwut ak Cheikh Tidiane waaye ci bind lañ waxteen lañ jot lante mu ne ko sa maam yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam xamal la ma ne sama maqaama yaa koy doon waaye mbir mi mbiru yàlla la mu ne bëkk néeg bi saxoon ci buntam di ko liggéeyal xam def na fa fukki at ak juróom-ñett 18 ans nekk xaadimam di ko liggéeyal mu jël mboolem mbóot yi nekkoon foofu jox ko Mawlana Cheikh Tidiane yi bëkk néeg bi ne ko sëriñ bi man maa ngi sax sa bunt di la liggéeyal fukki at ak juróom-ñett yaakaaroon yiw bi ci yow naaru marocain bi ñëw rek nga jël mbóot yi jox ko mu ne ko lii duhut mbiri nit ak nit waaye mbiri yàlla la viraas la boo xamante ni si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si la bàyyeekoo yaa ngi dégg viraas la boo xamante ni si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si la bàyyeekoo kon li nga xamante ni moom laa jox sëriñ bi di Cheikh Tidiane radiyallahu anhu naaru marocain bi di Cheikh Tidiane loolu mayam la cërëm la mu bindante Cheikh Tidiane ne ko man nag bëgg naa nga taxawu samay njaboot yàlla xamal na ma damay dee waaye sama maqaama ak sama martaba yëpp yow yaa koy doon Cheikh Tidiane daal di jël loolu ramassé ko continuer ajam ba aj gi jeexee mu continuer dam Madinatu Munawwara siyaare maam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu fa bàyyee ko continuer delluwaat Tunis fekk Mouhamadul Kurdi ci Misra ba mu demee Misra fekk Mouhamadul Kurdi di bindanteeg fekk Mouhamadul Kurdi dalalaat ko mu koy laaj ay question ci sariya Cheikh Tidiane réponse mu koy examen si sariya Cheikh Tidiane réponse mu koy examen si aqiqa Cheikh Tidiane réponse ba mu mujj gi mu mujjee oo mufti yi nekkoon ci Misra yëpp ñu ñëw ñu toog teg Cheikh Tidiane benn fauteuil bu kawe Cheikh Tidiane toog borom xam-xam yëpp di ko laaj Cheikh di tontu ñu koy laaj muy tontu ñu koy laaj muy tontu ñu koy laaj muy tontu ba ñoom lañ waroon laaj ci yëpp jeex mu orienté leen teg ci tontu leen pare orienté leen tegaat leen ne leen lii mooy sariya lii moo wér lii wérut ba ñoom ñëpp ñu d'accord ne Cheikh Tidiane mi ko raw nekkul ci Égypte te Égypte mooy capitalu xam-xam loolu borom xam-xam yi d'accord nañ ci jamono yooyu moom Cheikh Tidiane mu bàyyee ko foofu continué waat delluwaat Tilmisaan gam nekkoon ba mu demee Tilmisaan defaat na fa fukki at si la dem Sollala si wetu Abi Sonxom mais yàggul foofu mu continué waat dem Abi Sonxom fekk foofu la ko yàlla doon maye fatul akbar pour mu mën a gisee ak maamam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si lu dul nelaw si la dajeeg maamam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam foofu noonu ci Abi Sonxom Abi Sonxom lu tax ñu tuddee bërëb bi Abi Sonxom benn wali yàlla moo tudd noonu Abi Sonxom ñu jenc ko foofu noonu ñu tuddee bërëb bi Abi Sonxom loolu mooy cosaanu tur dëkk bi ñu koy woowee turu wali yàlla boobu noonu nga xam ne moo fa tëddoon macha Allah Cheikh Tidiane foofu def na fa benn karaama ndax dafa am benn taalibeem bu mu àndaloon ci yoonam bu njëkk bi mu jaaree Abi Sonxom bu njëkk ba bi mu ñëwee dugg ci biir tarixa Seydi Abi Sonxom nga xam ne mooy wali yu boobu ànd ak benn taalibeem na ko taxawal fii bul dégloo bul ñëw
taxawal fii bul ñu déglu léegi kooku dañ kumpa na taalib bu soob la comme man rek mu ñëw dañ kumpa ñëw ba ci buntu tarixa bi mu teg noppam di déglu Cheikh Tidiane mu dégg Cheikh Tidiane di wax ak xutbu bi te du foofu muy abi sonxom mu ngi déglu Cheikh mu ngi waxtaan ak sëriñ bi ba Mawlana Cheikh Tidiane génn fekk waa ji mu ngi teg noppam di déglu rek te waa ji moom mu ngi dégg gars yi di wax rek Cheikh Tidiane ndox yow damay déglu yàlla nga xala ko yàlla bal dégg di waa ji noonu la doxee déggatul foofu noonu fa la amee fatul akbar hina naa la imaamu akbara fathin hama dawin atal ana masra'u asina nooru badra tal xiina wirden foofu la gisee maam yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu jox ko wirde wi nga xamante ni mooy wirde bi gën ci wirde yi damay wax toujours ma ne bàyyi nañ di bàyyi xel ci ndinkaane bàyyi ak ci mbind bàyyi bàyyi bi mu ne tël commencé bind lim njëkk a bindaa lim njëkk a bind dénkaane ko mooy tarixa tijaan nasihat minni ila ixwaani fal tumsiku tarixata tijaani tariqa mahdul fadli wa ridwaani aussi sa bi sunnati wal furxaan maa leen di laaya biir yéen sama mbokk yi yéen jullit yëpp na ngeen jàpp tariqa tijaan tariqa ab sell ak ngëneel la tariqa la boo xamante ni sos nañ ko ci alquran ak sunna moo tax sama mbokk Cheikh Mouhamed Niang Toubaay al muqaddamul barak al halimul halaama dafay wax mu ne gars yi ñooy ahlu jama wa sunna mu ne ñun ñooy ahlu furqaan ñooy ahlu sunna wal furqaan ñun tijaan yi loolu Mawlana Cheikh Ibrahima moo ko wax te loolu am lu ko gën a wér fii mboolem jaamu yàlla booy def rek dafay dellu ci sunna ak alquran boo ko wàccee rek nekkuloo si jaamu yàlla yaa ngi ci leneen macha allah kon dëgg tawhid dëgg wéetal yàlla dëgg jaamu yàlla mooy nga nekk si tarixa tijaan waaye bàyyi bi mu demee bay génn adduna ci London lettre bi mu bindoon Seydi Ali Cissé di ko xamal ne ko yaay sama xalifa si njaboot gi ak ci taalibe yi bokk na ci li mu tëjee lettre bi daf ne ko alaykum bil wirda tijaani fa innaha kansun lil ahyaai wal amwaati maa ngi leen di dénk wirda tijaan mu ne ndëxañteef la trésor la jenc la ñeel ñuy dund waaye ñeel tamit ñiy dee kon nga gis ne boo bëggee am texe adduna ak texe alaxira da ngay jàpp tarixa tijaan la mooy tarixa bi astaghfirullah salaatu ala nabi laa ilaha illallah li ana biddaa boo demee da ngay fekk ñu saxal ko ci sunna dañ ko saxal tamit ci alquran fatihatul kitab mooy saful masaan waaye nag foofu dinaa fa am benn entreprise mu def saful masaan alaaji ma abdou ñang radiyallahu anhu dafa wax ne bàyyi mooy saful masaan waaye loolu nag waaw beneen waxin la ci biir bàyyi mooy saful masaani nga gis ne kon mbóot yëpp mu ngi dëkkuñu si jëmmi Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mbooti alquran mbooti xaqiqa mbooti sariyan lépp mu ngi dëkkuñu si Baay radiyallahu anhu ndax mooy sabul masaan ndax Fatiha mboolem nekk si alquran rek mu ngi dëkkuñu si biir Fatiha mboolem nekk si biir Fatiha mu ngi dëkkuñu si biir basmalaay rahmaan rahim mboolem mboot yi nekk ci biir basmala mu ngi dëkkuñu si tomb googu noonu di baa barahama baa un wa raa un alifun sumaa mii mun mu jël faydu Tidiane jox ñu naan Mamadou Fatou Diallo radiyallahu anhu moo ko wax ci Mawlana Cheikh Ibrahima dégg nga loolu entre parenthèse soon ma ne booy ubbi wirde bi loolu ngay commencé muy Fatiha astaghfirullah astaghfiru rabbakum innahu kaana xafaara yursilu samaa alaykum midraara yàlla mu ne dee leen tudd astaghfirullah yàlla jégal leen bàkkaar yi doom yi juddu asamaan taw sardin yi naat yàlla moo ko wax ci alquran salaatu ala nabi inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi yaa ayyuha llazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima mu ngi ci alquran laa ilaha illallah faskuruni askarukum ci baaxara yàlla ne tudd leen ma tudd leen ana bidaa fii moo tax ñoom ñuy wax bidaa ñoom ñoo nekk ci ay bidaa wala ñoo xamul li ñuy wax nit nag boo xamul ci lu mu nekk da nga koy laaj innama xelmu bi taxallu bi xam-xam ñu ngi koy amee ci xamlu mooy nga laaj da nga ñëw mécanicien naka lay ñëwee ci atelier tailleur rek ne day ñëw dana doy waar de. wala mécanicien bi ñëw si atelier tailleur bi ne daay corriger tailleur bi dana doy waar si machine am naka lay nekkee mënul nekk il faut mu laaj ko il faut mu tar bi mu jàng xam yéen ñiy weddi tarixa tijaan na ngeen ñëw ngeen jël tarixa tijaan ngeen nekk ci su ngeen si gisul lu ngeen doy bu leen neexee ngeen gën opposé tarixa tijaan moo nekk tarixa boo xamante ni bàkkaar lu mu rëy boo ñëwee mu lakk ko ba mel ni ma soo am bàkkaar boo nekk ci tarixa bi moom def bàkkaar weesu na la ndax yàlla nee na boo leen ma tooñee daw leen gaaw ngeen jéggulu te saa su nekk boo xëyee da nga def laasim suba jéggulu yàlla téeméeri yoon ngoon nga def laasim encore nga jéggulu waat yàlla téeméeri yoon nga toftal ci wasifa fanweeri yoon yooyu encore astaghfirullah asima lasi laa ilaaha illaa huwal qayyum tarixa bi gaaw ci lakk bàkkaar mooy tarixa tijaan comme ni Cheikh Tidiane yi gaawee ci yéegal nit ci pay yàlla yi
ndax ci tarixaam bi si la nit di demee ba am fatu bëri na ay muqaddam yi ponkal yi nekk ci tarixa bi am nañ fatu waaye différence muqaddami tijaan yi ak Maolana Cheikh Ibrahim mooy ñoom seen fatu seen bopp la yem waaye bàyyi fatuwam da koy joxe moo tax Oustaz Ahmed Ba radiyallahu taala anhu mu ne bàyyi mooy sam-samul arwaax yi mu ne Baye Niass mooy sam-samul arwaax yi mooy sam-sam bi nga xamante ni mooy nandal ruux yi sam-sam benn la ci àdduna sam-sam benn la ci àdduna ma nga màkk waaye mboolem ko am maarifatu billaahi tamit ci kenn nga ko jëlee mooy Maolana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu yaa ngi dégg mboolem ko am maarifa billaahi ci Maolana Cheikh Ibrahim nga ko jëlee tey soo fi bàyyeekoo dem ci benn muqaddam bu mel ni Cheikh Barham Niang mu sóob la tarbiya nga am fatu parce que moom dafa naanee ci ku naanee ci baay wala ka ko jox kooku tànkee ci baay ka ko jox kooku tànkee ci baay loolu moo tax Oustaz Ahmed Ba borom xikma la mu ne baay mooy sam-samul arwaax yi sam-sam tamit boo ko naanee karimal maak moo indiwaale ndox mi de may la ci yow nga may ma ci ma jëlee ci yow may ci diw diw moom may ci diw diw moom may ci diw muy continuer di dem ba ilaa ëbadin ëbad nit ñi nag bëri na léegi ñuy wax naan diw kër diw de dañuy xam le yàlla kenn moo koy defle te muy wér muy Maolana Cheikh Ibrahim nga xam yàlla xàmmee ko Mawlaay Sang Barham mooy wax mu ne yàlla ba koy wan nit ñi da nga koy xëcc ba mu yegg si nga sum ko nga ne ko mu ngi nii te loolu bàyyi rek moo ko man xamal la yàlla ci melokaan xamal la ko ci jëmmam yi xamal la ko ci ay feeñu waayam ci ay tëjëliyaatam ngay dox di dajeeg moom lépp loo gis muy moom te loolu noonu yëpp fi mu bàyyeekoo mooy si tarixa bi ñu nekk di waxtaanee nii rusu kenn sens tarixa mooy xam yàlla yeneen muqaddami tijaan yi wax naa la saa xam ne la daan nañ xam yàlla mais mënuñoo jël seen xam yàlla gi transféré ko ci keneen mais foofu la ñu uteeg bàyyi parce que lan la moom muñu woon mbir mi boo ko moomul nag dañ ciy jël rek maanaam dañ la ciy may rek maanaam mën nañ laa may fatu waaye ci yow laay yem waaye ki nga xamante ni moom fatu mooy comme ni mu la mayee fatu la koy mayee keneen may ko keneen may ko keneen may ko keneen moo tax Maolana Cheikh Ibrahim moom mooy seyxu suyuuxi lii du suma wax ma Abdou Aziz Dabakh radiyallahu anhu ku ñëpp xam ci Sénégal ak ci adduna bi ci njub ci mandu ci xam-xam moo wax lu Maolana Cheikh Ibrahim yaa nuqbatul ulama kansul masakini seyxul masaixi fil islami wa diini mu ne ko sulaalatul xutbu abdullahi waarisuhu xalifatu seyxi xaqan bi duni wa taxmimi mu ne ko yaa nuqbatul ulama yow yaay tànneef borom xam-xam yi borom xam-xam biñu defee seen tànneef ba pare yow la yow baay mu ne ko seyxul masaixi yow yaay sëriñu sëriñ si kansul masakini kon yow yaay tréseuru miskini yaay ndàmbal miskini mu ne ko seyxul masaixi yaay sëriñu sëriñ si mu ne ko fil islami ci islami wa diini ak ci diine ji mu ne ko sulaalatul xutbu abdullahi waarisuhu xalifatu seyxi xaqan bi duni wa taxmimi yow ca la xutbu bi nga muy Seex Tijaan radiyallahu anhu mu ne yaa doon sa baay alaaji abdoulahi radiyallahu taala anhu kan mooy alaaji abdoulahi moom la maam xalifa doon naan yaa rabbu fathul mubinun laakin ma daj mun kat mul karamaati ba mu demee ba ci fee wuy ba la wax mislal xalifati abdillahi asliya man xat naa la minhu maqamaati muqimaati kooku mooy alaaji abdoulahi maam xalifa radiyallahu anhu dafa ne bëri nañu am ay fatu mubum kon si fatu bu mu doon wax sànq ni ci tarixa bi ñu ne ko loolu kan nga ñu ci jox misaal mu ne mislal xalifati xalifaam bi abdulillahi elaaji abdoulahi asliya man kay sama baay xat naa la minhu maqamaati muqimaati ci Seex Tijaan si la jëlee ay maqaama ak ay muqimaat yoo xamante ni ci la rawee mboolem góor yàlla moom alaaji abdoulahi radiyallahu anhu képp ku wax Seex Tijaan yi di nga tudd alaaji abdoulaye Niass radiyallahu anhu di nga tudd Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu di nga tudd Cheikh Omarul Foutiou radiyallahu anhu fii ci Sénégal ndax képp ku naan ci tarixa Tijaan si ñooñu nga jógee ko ñoo la nandal waaye xusoosiye Maolana Cheikh Ibrahim moom naa ne fii ba ne dell wala moom la mbiram matee fii ba ne dell mu bàyyi ko fi nag dugg ci àll bi nandal mboolem ñi nga xamante ni maroon nañ yàlla xiifoon nañ yàlla yaa ngi dégg doon nañ làmbatu yàlla fu nekk bàyyi ñëw leen yàlla ja ngeen doon làmbatu ci xërëm yeeg ci doj yeeg ci montagne yeeg yàlla ji mu ngi nii am leen Maolana Cheikh Ibrahim dafay wax mu ne Seex Tijaan yi jaar na ci sëriñ su nekk pour jàpp si ñoom jël si ñoom ay xam-xam jël si ñoom tarixa mu ne taalibeem mu ngi nii muy moom Maolana Cheikh Ibrahim boo xamante ni mboolem fu mën a dem ci àdduna bi sëriñ yi fa nekk ñooy daw di rëjloo di ñëw di jàpp si moom macha allah di ñëw di rëjloo di jàpp si moom dégg nga ndax wax na ko ci Conakry benn muqaddam si Abdou Qadir Jalaani bu ñuy wax Seydou Ndonga Sarr ci Conakry mu ne raaytu Seexina Tijaani Saara yu xulu aatuni bi Ndonga Saara
fa jiili min waraayinaa ful adabin fa qultu ndongo man ali sabil mu ne maa gis Seex Tijaan yi mu ne ma indil ma ndongo saar mu ne ma dem jël ndongo saar téye ko nikk di ko omat mu ne sëriñam si Abdou Khadir Jilaani mu ngi taxaw suñu ginnaaw ak ëdëb ak teggiin ndax xam na kan mooy sultaanul awliyaay nu ñu bëri dañuy wax nañ si Abdou Khadir Jilaani mooy sultaanul awliyaay si Abdou Khadir Jilaani moom mooy yaxal dëggal ne Seex Tijaan mooy sultaanul awliyaay mooy buuru wali yàlla yi entre parenthèse benn taalibe Seex Abdou Khadir Jilaani bu ñuy wax Aliou Satwi kooku génération Seex Tijaan ndax Seex Abdou Khadir Jilaani magee na Seex Tijaan lu tolloog juróomi téeméeri at maam la ci Seex Tijaan ci askan ndax ñoom ñaar ñu ngi dajee ci Abdoulaye Kamil fa lañ dajee Abdoulaye Kamil asal musanna asanal sibtu Seydina Ali comme ni ma ko waxee sànq bi may commencé ci askan dëgg Seex Abdou Khadir Jilaani taalibam boobu du Aliou Satwi bi Seex Tijaan feeñee bees ay mayam rëy lool fort lool parce que wali yàlla dañuy xam wali yi seen dimension nuñ toll mu ne man de wali bii war naa gisee sama sëriñ Seex Abdou Khadir Jilaani ba laaj ko kii moom mooy kan bi mu defee tawasul ci sëriñam Seex Abdou Khadir Jilaani mu dem di rëbb ci àll bi muy rëbb jàpp na ay borom ak yooyu noonu yëri yi ñu ngi takk deret comme ni rëbb ko rek def ñu rayee mu gis sëriñ bi ci àll bi mooy Abdou Khadir Jilaani mu ne kii de sëriñ bi la te sama yëf dafa takk deret am naa kersa jàkkaaroo sama sëriñ ci melokaan bi ma mel ni mu ne xaaral ma làqatu fi mu làqatoo rek si la Abdou Khadir Jilaani fekk ko fi mu làqatu mu ne ko sëriñ bi man dafa am lu mu lay laaj mooy wali bu feeñ jamono ñu koy wax si Ahmad Tidiane radiyallahu anhu kooku laa bëgg nga ñamal ma tuuti ci maqaamaam ak mooy kan ci góor yàlla yi si Abdou Khadir Jilaani na ko saalika sultaanul awliyaa ndax nu sill taxti silla mu ne ko man mii mu ne ko moom mooy buuri góor yàlla yi mu ne ko ñun ñii ci këram la ñuy kerloo kon si Abdou Khadir Jilaani radiyallahu anhu moom moo wax loolu taalibeem te taalibeem du tijaan te moo wax nettali dégg nga kon loolu ay preuve la comme li ma wax sànq ci Mawlana Cheikh Ibrahim ak Seydi yi Maam Abdou Aziz Dabakh radiyallahu anhu def ci moom maa ne Seex Tijaan si tarixam boobu noonu si la ubbee yegg ci yàlla yombee waaye résultat wu tarixa boobu nag mooy faydu bi xam naa dañuy laal ci faydu bi ñu tëjee ci waxtaan bi ndax kenn mënul waxtaanee Seex Tijaan yi te boolewoo ci Mawlana ci laa bëggoon a ñëw sax relation Mawlana Cheikh Ibrahima ak Cheikh Tidiane maanaam lan moo leen liyee ñoom ñaar ba tax Mawlana Cheikh Ibrahima teg ko fi mu ko teg te gëm ne moo ci ëppale ñëpp waaw liyee bi mooy Baay Ñas radiyallahu anhu dafa am benn wax bu Seex Tijaan waxoon mu ne suñ ma laajoon junnee laaj ci laaj yi mu doon wax bi mu amee fattu moom Seex Tijaan mu ne suñu ma laajoon junnee laaj dafa lu mu tekkee sax mooy sama njëlbeen moo mujjee nekk sama mujj nekk sama njëlbeen mu ne buñ ma laajoon junnee laaj ma tontu ko ci benn laaj bàyyi ne bu waxtoon li du ma mat sëriñ kon maanaam wax boobu kon moo tax bàññees foofu la ko doo ko mat sëriñ foofu la ko matee wasila te bàyyi waxaat na ci làmmiñu wolof mu ne ci njëlbeenu sëyroom vérifié na moom xool lan la ko Seex Tijaan rawee fan la ko Seex Tijaan rawee mu ne waaye Seex Tijaan mooy wasilta bi mu jaar pour am càkkutéef yi mu am ci yàlla yëpp maanaam mooy sëriñam mooy wasilaam yaani mooy ci tarixam la nekk waaw te Seex Tijaan yi mooy tëbbu mbooleem wuli yàlla yi mbooleem wuli yàlla yi rek Seex Tijaan yi moo leen tëbbu mu ne si wasilta bi foofu la jaar pour mën a nekk sama sëriñ waaye ci biir nekk gi mu nekk sëriñ noonu mboolem kuréel goo gis dina am ay xalifa saahir ak ay xalifa baatin tey yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Seydina Babacar premier xalifaam Seydina Omar Seydina Ousmane Seydina Ali demet ba ci yeneen xulafaa yu si topp noonu la amee ci Seex Tijaan yi xilaafa ak saahir ak xilaafa ak baatin parce que Seex Tijaan bi muy génn àdduna dafa dénkaane xilaafa saahiram gi Seyda Ali Tamashini xilaafa ak baatin gi mu am ku mu ko dénk kon nga gis nag xilaafa yi ñaar lañ waaye xilaafa ak baatin gi moom la Baay Ñas doon wax ne waman yuhibbuni waman yaraani fi jannati xulli bila bustaani is anani xalifatu tijaani mawlibatan min ahmadi hadnaani ku ma bëgg wala nga gis ma yaa ngi dugg ci altinaay béel mu ne is anani ndax man xalifatu tijaani maay xalifa Seex Tijaan radiyallahu taala anhu
boobu xalifa ak baatin la te boo ñëwee si xalifa ak saayira da ngay dégg ñu ne sëriñ diw mooy xalifa général de Tidiane yaa ngi dégg wala surufaawu ci sëriñ Cheikh Tidiane yi ñoo yor xalifa ak saayiram waaye xalifa ak baatinam gi dëgg ki ko yor mooy Mawlana Cheikh Ibrahima loolu moo tax mu jël faydu bi teg ko ci loxoom dëgg te Cheikh Tidiane waxoon na bu yàgg ne faydu mi ngi ñëw ci sama tarixa ñu ne ko faydu boobu bu ñëwee lan mooy wane ne loolu mooy faydu mu ne mooy mbooloo mu bare dinañ dugg ci diine ji jaaree ci sama tarixa bi Mawlana Cheikh Ibrahima si benn jotaay wala si ñaari jotaay ci diggante tamali ak yendi mu tuubal fa lu ëpp fukki junney nit ak ñaar macha allah ci rek la commencé dégg nga mu yaxallo awlu ma awsa wa ahlu jarma kasadal gumba al xayri fii ma wa jaani yoruba kasakat kuli wa farfaru ataw wa qawmu gurma hubu sanga fula gaaw wa waalu aqusu anu wila bursi jaaw wa kusasa wa luppi bar goote gaata fa asaloon nasabi ba mu paree ci wax ji lu mu wax mu mel ni dañuy xaar bàyyi di wax naan ñii maa leen defar wala ñii maa leen yeggale ci tarixa bi wala ñii maa leen may fatu dafa déedéet dafa ne fa til xabaayil sax xaay mu xat mu Tijaani naan lu ma leen ki leen naan dal mooy Cheikh Tidiane ñu ne kan mooy Cheikh Tidiane mu ne alxaa'ilu al midfaawul kabir yar ni maqaamu mu katamul farid mu ne alxaa'ilu mooy ki wax ne al midfaawul kabir kër gu mag gi sànni nañ ko waaye bañ ko sànni dan la fu sori moom nga dégg Oustaz Ahmed Dame suñu sëriñ di wax ne kër googu bañ ko sànnee tay bañ a seen la dal bii tay bañ a seen tawusu faxran li saakini saalum aw bilaadi siini haaji fi xal bi kullu saj win dafini mawlidi seexee na tay bañ a seeni macha allah kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu dégg nga loolu mooy résultat wu faydu te faydu mboolem dégg naa nag ñuy propagande seen sëriñ ñooy borom faydu ci tarixa bi waaye wallaahi bu ñu sosal seen sëriñ maanaam baal ma ci dagg bi nga dagg mi ngi mel ni noo wax sànq si ginnaaw Mawlana Cheikh Ibrahima ni mu d'accord ne moom la Cheikh Ahmed Tidiane nekkee sëriñam maanaam kon ak loo mën a mel rek war ngay sóoraale ne kon xam nga foo jaar loo sori si kaw garab gi rek sóoraale ne kon ci ron garab gi nga jaar am nga foo jaaree ba yéeg fi nga jaar ba yéeg foofu mooy wasila bi te wasila yàlla moo ñu ko digal ci alquran wattabi'u sabila man anaaba ilayya loolu ay aaya la xamante ni si alquran la nekk kon wasila mënul ñàkk même ñu ñuy critique naan bu leen ut wasila téere yéen tiim di ko jàng sax wasila la ci ñoom dañoo xamul lan mooy wasila man tailleur laa su ma jëlee centimètre di dagg centimètre boobu mooy sama wasila parce que su ma wutee centimètre bi rek du ma am machine bi ma soxla du dëgg dëgg la kon mboolem looy jaar pour mën a def li nga bëgg a def wala yegg fi nga bëgg a yegg rek loolu wasila la atta oto bi nga dugg sax mu war la yóbbu parcelle macha allah wasila la waaye des na nag ci yow nga mën a xàmmee lan mooy wasila waaye loolu yëpp ay wasila saahir la wasila baatin gi mooy ki lay téye na la haa anta wa rabbuka kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahima ma ne dégg naa ay muxadamit ñuy wajal seen i sëriñ ay tijaan ne moom mooy borom faydu bàyyi de ba muy wax ne raqitu sura alfaani jubtul ma faisa ilal hadratu oliya walil fayda aisa kenn waxul kon te ñoom ñëpp ñu ngi fi woon te am na ñu fi jiitu woon si tarixa tijaan nekk ay ponkal nekk am ay mayu rëy te waxuñ ko woon dëgg la mu ne raqitu sura alfaani xam-xamu maarifa fa mu yem man fa laa daree man bàyyi jëm nag ci xadara bi yàlla ba ilal hadratu oliya walil fayda aisa mu jël faydu bi indi ko macha allah te wax na feneen biñ koy laaj man dañ koy laaj ci faydu lan mooy faydu mu ne bi zahiri sare wa nuuru mubin urab bi salikina bila sakin wala riyabin wa salikal faydu min rabbi wa man soo haqiqatal Mustafa jaalib malaay mu ne faydu mooy sariya bu leer nañ ak xaq bu xóot-xóot muy maarifatu billaay moo tax day doy waar lool nga nekk ci faydu bi nekk taalib Mawlana Cheikh Ibrahima di sàggane sariya day doy waar après yow dañuy laaj ci waat yow kan mooy sëriñ xanaa du bàyyi bàyyi bi nga xamante ni moo fonk sariya ba ne wa saani illahi nafsiya dooralaa wara amiru illa maa laysa fi sari jaay sa yow nga nekk taalibam di sàggane sariya déedéet gars yi nañ dimbale suñ bopp te ñu fexe bu ñu xeebee bàyyi ci ñun ñu fexe bu ñu bañee bàyyi ci ñun nañ fonk sariya bu julli jotee nañ dàqa julli ñëpp parce que ñun ñoo mën a julli boo demee ba xam yàlla yaa mën a julli boo xamul yàlla des ngaa mën a julli dégg nga boo demee ba xam yàlla des si nga mën a julli gu wér waaye boo xamul yàlla mënoo julli kon ñun yàlla dafa ne xam ma ba pare nga doog maa jaamu ma mën a jaamu soo ko xamul mënoo koo jaamu wala boo ko jaamu si ay làmb da nga koy jaamoo te làmb wóorut dëgg la sama benn xarit fan yi sama doomu ndey la maa ngi koy saluer passage dafa ne ma ñu ne dañuy làmbatu rek ma ne ko man nag làmbatuuma de man daj naa mënuma ma ne ko man daj naa parce que xam naa yàlla xam naa yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam naa Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu xam naa Mawlana Cheikh Ibrahima waaye loolu yëpp nag
may googu noonu yëpp nag su ma demee ba koy am ba mën la koo wax yow maa ngi ko jëlee ci Mawlana Cheikh Ibrahima kooku du doon taalibe Baye moo tax ma tontu ko si noonu dëgg la du doon xaarif du taalibe Baye moo tax ma tontu ko ci loolu loolu yëpp lu tax mu wax ko sax pour xemmeem loolu nit ñi faydu Mawlana Cheikh Ibrahima nit ñu bëri ñu ngi naan boo tarbiya da ngay dof boo tarbiya da ngay am problème bopp boo tarbiya da ngay lii da ngay lële benn sama benn xarit benn xale bu jigéen la mu ngi dëkk ci parcelle dafa ma wax dama bëgg tarbiya bi mu bëggee tarbiya mu ne ma man de dama bëgg tarbiya Cheikh Ahmed mais dégg naa ko tarbiya da ngay dof ma ne ko man damaa dof ak maa ma soo xamee ma dof mu ne ma déedéet ma ne ko te man tarbiya na ma ne ko ma jël la exemple ci dooy Mawlana Cheikh Ibrahima Cheikh Mouhamadul Mahi xaadimul umma bii di suñu xalifa ma ne ko xam nga ko mu ne ma waa xam naa ko ma ne ko est-ce que dof na mu ne ma déedéet ma ne ko borom xam-xam na mu ne ma bu mag ma ne ko Cheikh Mouhamadul Mahi Seydi Ali Cissé naata ko rasmu bi isni xadr ma ne ko xam nga ko mu ne ma xam naa ko ma ne ko borom xam-xam mag la mu ne ma waaw ma ne ko est-ce que dof na mu ne ma doful ma ne ko te ñu ñëpp tarbiyee nañ bay tarbiyee waate ñañ tarbiyee di tarbiyee waate ma ne ko loolu ay wax la yu ñu leen di diaboliser pour ngeen bañ a jàpp tarixa bi ba alhamdulilah finalement mujj na ñëw ma boole ko sama benn xarit boo xamante ni mu xadam la ci Dakar fii moom laa ko boolanteel mu dem tarbiya moom amee fadu bokk na ci li mu njëkk a def di ma sant di ma gërëm ma ne ko bul ma sant bul ma gërëm kenn moo yeeyoo sant moo yeeyoo ngërëm muy Mawlana Cheikh Ibrahima képp ku sëgg naan boo siggéere ne alhamdulilah ne jërëjëfee Mawlana Cheikh Ibrahima moo tax ñun jërëjëfee Baye dafa war ndax moo ne daawatu rabbi an yomul aadi kullal waraa wa yaxmudoona saay mu ne maa ngi ñaan yàlla njub gi ma jub mu matal adduna bi yëpp buñ paree nag ci loolu ñu sant ni may jëfee kon jërëjëfee Baye dafa war ci ñun daa iman ala kulli haal farata la ci ñun dégg nga kon ma ne faydu ñi ñu koy wooteel te duñu borom loolu baaxul sax su ñu koy wooteel nañ nangu mayu yàlla nañ nangu ne yàlla may gi may Mawlana Cheikh Ibrahima moom kese la ko may te doo demaat mukk fekk yàlla may gu mel ni gu may Mawlana Cheikh Ibrahima xam nga loolu lu koy waral xam nga la mooy firnde bi may gu réy gi Cheikh Tidiane am xam nga lan la mooy Baye sëriñ bi dafa ñuy jàngal mu ne bi mu ñuy jàngal dars benn bis mu ne min karamaati seyxinaa tey ardin wa tarabu ismu kayfa yasaaw mu ne bokk na ci karamaay Cheikh Tidiane yi leem suuf yaa ni comme diggante fii ak Mbour ma def ko 2 minutes mu ne loolu bokk na ci karamaay Cheikh Tidiane mu ne waaye nag karamaay Cheikh Tidiane amul bu ci gën a rëy Mawlana Cheikh Ibrahima wallaay mooy karamaam bi gi gën a rëy dégg nga moom Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu moo tax pour nga jëriñu sa tarixa bi comme ni ma ko waxee keroog foo nga topp Baye sellal topp gi pour nga jëriñu ci diine ji foo nga topp Baye ndax borom xam-xam yu mag yëpp ci adduna bi déglu nañ Mawlana Cheikh Ibrahima ci xam-xamu sariya laa la wax de waxuma la ak de sariya te mooy li ngay ma bañ laa dagg waaye boo gisee moom li mu am lépp taxul mu fàtte Cheikhina Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu te bu ko neexoon est-ce que li ñu am tey ba li ndamoo na lépp ñoom la waaye du Baye sax Baye am na lu ëpp loolu te teru mi ngi jël nañu du man Cheikhina Cheikh Tidiane la kon ba léegi woon mi ngi jàngale comme nit ki loo mën a am rek fa nga jógee ko tamit bul fàtte yow parce que nit ku nekk ndax dama si dégg sax benn waay ne Baba Lamine benn waxtaanoo Cheikh Baye tuuti mu ne Baba Lamine dañ ne ko bàyyi nga mu ne du ma bàyyi te su ko neexoon sax ne moom mooy bàyyi ndax bàyyi la tamit waaye gis nga rek cër bi mu jox bàyyi kon est-ce que ñun tamit cër boobu jotu ñun kilifa yi sëpp ñu di ñu delloo ko bàyyi ne du man waaye bàyyi la mbir mi yëpp bàyyi la fii ku fi jëriñu bàyyi ci leen njëriñ bàyyi rek mooy njëriñ sama tukki ma defoon Guinée Bissau jaar Casamance dama waxtaan benn mbokk taalibe benn muqaddam foofu ci Casamance ma ne ko ku lay bañ a waxal njëriñ ku lay bañ a waxal Baye daf lay nëbbu njëriñ dëgg ma ne ko Baye mooy njëriñ Baye moo fi ne ku bëgg nga jëriñu dana la tegtal kan mooy Mawlana Cheikh Ibrahima ku bëgg nga jëriñu laa wax de xaw ma ku bëggul nga jëriñu Baye mooy ki nga xamante ni boo fa yeggee rek am nga sa càkkutéef da ngay dégg muy ñaan yaakaar naa si sa jëngal bii muy wax naan yàlla jox suñu càkkutéef ñun ñëpp ñun suñu càkkutéef mooy Baye parce que moom moo ne muraadoom mooy càkkutéefam mooy Cheikh Tidiane ñun suñu càkkutéef ñun mooy Baye wax naa ko benn mbokk ma ne ko ñun am nañ sens suñ bëggee Baye am nañ bëgg li yàlla am nañ bëgg li yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam am nañ bëgg lu Cheikh Tidiane ku bëgg Baye rek bëgg nga ñooñu si daal si radiyallahu anhu mooy wax ne sëriñ bi ku ko bëgg yàlla dëgg nga bëgg mu ne Baye ku ko bëgg yàlla dëgg nga bëgg ndax moom mooy feeñuwaayu yàlla dégg nga
ndax si moom si li ñuy xamee yàlla si moom si li ñuy yeggee ci yàlla moom Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu kon boo gisee mu jël yëpp di ko delloowaat Cheikh Tidiane yi dégg nga di ko melal ay melal ku bu Cheikh Tidiane xaraqa xal bi bëgg gi ma bëgg Cheikh Tidiane nee na mu ngi lakk xolam bi yaa ngi dégg dem na ci bëggeelu Cheikh Tidiane yi banaan man yellantewoo ma am ay paas te loolu si jamono yu yàgg yi la ma am paas dem siyaara ji Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu waaye bi mu demee ba yegg ci Mawlana Cheikh Tidiane yi di ko siyaare jàpp ci rawdoom bi di ko siyaare di ko tagg bay jooy dafa na ko jërëjëf yow Cheikh Tidiane mboolem xaalam bi fépp fu ashadu an laa ilaha illallah yegg xaq qadri wa miqdaari xaasim yegg na fa Cheikh Tidiane te yow yaa ko fa dugal ma ne ko waaye nag ci sa buntu yow waaw ci yow la jaare mooy kënu gu mag gi rek kënoom gu mag googu Cheikh Tidiane moo tëdd ca Faas sànni bomb bi bëm mu tasaare adduna bi yëpp ñëw toog Mawlaay Sang Baraamu nee na bàyyi bi muy tukki du toj monde bi boobu sëriñ amaguñ carte d'identité tooñuñ benn sëriñ nag waaye loolu moo am waaw tooñuñ benn sëriñ xeebuñ benn sëriñ ñoom ñëpp ay wëli yu kawe lañ dañu ni màggal dañu ni ormal tey sama kër boo fa demee mboolem wëli yàlla bu wax ci Cheikh Tidiane yi lu ci bëri ut naa ci téere di ko liir kon man xeebu ma leen dëgg la parce que si ku ñuy wax mooy jëmmi wilaayatu mooy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu képp ku am may képp ku am maarifa moom moo balal nga jëlee ci moom kon dëgg-dëgg faydu mënuñ ko séparer ak tarixa buñ nekkee ci faydu bi nañ fonk tarixa bi nañ fonk sariha bi ndax diine ji lii rek moo fi nekk islam iman ihsan ñetti maqaama yooyu bu ci nekk daa am ilimaan islam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo fay jiite mooy sariya islam iman Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moo fay ilimaan moo fa jiite mooy tariqa yaa ngi dégg islam iman ihsan Mawlana Cheikh Ibrahima moo fay jiite mooy ilimaan mooy xaqiqa ñett yooyu foo nga pekk ko doro nekk jullit dëgg foo nga pekk nag nga doro mat nag carrément koo xamante ni yow yaay jullit dëgg te jullit dëgg mooy ni ko hadis bu waxee koo xamante ni nit ñi mucc nañ ci ayu làmmañam ak ayu loxoom te taalibe Baay yëpp xam nañ ne nit ñi mucc nañ ci seen ayu làmmañ mucc nañ ci seen ayu loxo seen solidarité lu ñu gis la seen xam-xam bu set ñu koy jox nit ñi lu nit ñi gis la seen mbaax ak bëgg lu baax lu nit ñi gis la seen set ak seen sell lu nit ñi gis la ndax taalibe Baay foo ko gis da nga koy sopp ndax taaram bi xam nga loolu lu mu lay fàttali taari yàlla yi ñoom ñooy nit yàlla yi moo tax ñu taaru nit yàlla da ngay taaru moo tax foo gis taalibe Baay rek da ngay taaru boo nekkul taalibe Baay sax comme moom sax da nga am yéene jël hidaaya jox ko entre parenthèse loolu xam naa fu lay tëjee dama jotee ak benn maire xam nga xale foo ngay bëri ay jàppale waaw ñu discuter maire bi dama yow waroo wax loolu ma am wax bu ma ko wax bu wax bu xaw a saayere mënu ma yow waroo wax loolu ma ne ko la tax waruma wax loolu mënu ma ndax yow taalibe Baay nga maire bi Mame Diarra Bousso la tudd mënu ma waroo wax loolu ma ne ko la tax waruma wax loolu mënu ma yow taalibe Baay nga automatiquement rek maire bi daf ma delluwaat ci sama zeyru ma delluwaat doxiwaat zeyru ma ne ñoom Baay daal ndeke moo def tëjiliyaat ci mboolem làmmañ ci mboolem làmmañ rek Baay moo fay defee tëjiliyaat Baay mu ngi dugg ci làmmañu kii ne ma hey Ahmed Boucar yow wax yi waroo koo wax ndax da ngaa bokk ci man te moom moo noonu maa ngi ñaan yàlla xoltu diine yàlla bu mu nekk sama cër wala yekku xisru diina asa muhibina bali lubbi maata ataay maa ngi ñaan yàlla xoltu diine yàlla bu mu nekk sama cër taalibe waaye boo xoolee diine nga tànn ko tànnaat ko troisième tànneef bi man boobu laa soxla moo tax Baay waxee ci làmmañu maire bi damay xëy yow si tànneef boobu nga bokk waroo wax jooju noonu ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñu ngi yemale foofu kàddu gi macha allah sëñ Kéba ñu ngi lay kontaane am na solo trop waxtaan na solo dañ lay jégluwaat beneen yoon ndax yaa nga bàyyi ko ba Mbuur am yitt yoo war a dox yi nii nga bàyyi ko ñëw ba fii loolu dañu ci gërëm bu baax émission bi am na solo neex na lool li ñuy wax lu neex du doy waaye am na solo trop te mën nañ ci jàngee lu bëree waaye nag dañ la ciy gërëm waaye tamit di gërëm ñi nga xamante ni ñoom ñooñuy seetaan fii ci seen YouTube KMB TV l'officiel ndax li ñuy wax ci ngay déglu rek moom moo fa bàyyi kon ñun tamit dañ leen di gërëm bu baax di la bàyyi rek kon nga joxe sa kàddu tàggatoo ba beneen yoon incha allah. waaw alhamdulilah jërëjëf sëñ Kéba am nañ kontaan lool li may njëkk a wax ci sama kàddu tàggatoo mooy
lépp loo leen ci dégg ci lu niroog faay yaani ab yàq wala lu niroog uteeg taarix wala lu niroog damu bayit xam nañ ne ñun ab jàmm bu xeebu lañ dañuy jàng pareegul te kuy jàng pareegul yàq weesoogul la borom xam-xam yi dañuy wax ñu ne xam-xam jàbbab bësi la yaa ni takkab bësi la fu mu wàcc rek am lu fu rus mooy tëri di nga gag ak loo man alquran wala nga mën hadis kon bu ñuy gaggee ngeen jéggal ñu gag yooyu xam ne lu ñu si jublu woon mooy góorgóorlu suñ kem tolluwaay kàttan waxtaanee suñu sëriñ Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu waaye waxtaanee suñu buntu ci Mawlana Cheikh Tidiane di suñu sëriñ muy Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu man damay wax ne ñaar ñooñu mën naa tudd bàyyi ne Cheikh Tidiane waaye man jàppee wu ma leen ñaari nit benn nit laa leen jàppee toujours damay wax su may jël dars wala may déglu waxtaan ci Cheikh Tidiane rek damay dégg bàyyi man dama koy pointé si bàyyi rek noppi macha allah beneen bis topp mooy ñu ngi delloowaat ziyaara mboolem jullit yi di leen ndokkeele ci weeru koor bi di ñaan yàlla mu nekk koor gu yàlla nangu yàlla bu mu nekk tamit suñu mujjog koor may laasewaat beneen message ak beneen appel ci suñu mbokk ñun waa Sénégal yëpp ne ñu ngi dëgmal ci ay élection yàlla nekk élection yi dal élection yoo xamante ni dañ koy amal ci jàmm élection yoo xamante ni dañ koy amal ba pare benn problème du am te may woo nit ñi ñu ànd ak dal kenn ku nekk am nga droit wu soutenir candidat bu la neex na nga ko faral na nga ko soutenir bu la neex sax na nga ko campagnal waaye nag nañ garder li ñu am mooy mbokk gi Cheikh Mouhamadou Mahi Cissé dafa wax ci élection yi passé na le mu ne moom politique da koy tuddee ut loo amagul mu ne ut loo amagul nag warul tax nga sànni li nga am nañ garder li ñu am mooy mbokk gi muy mbokk jullit gi muy mbokk deret gi muy mbokk réew mi muy mbokk askan bi nañ ko rafetal te ñu sellal ko buñ demee ba bis ba bépp candidat boo xamante ni yàlla def na nga nekk sa candidature jàll ku yàlla jiital ñun ñëpp ñu nangoo ko noonu xam ne kii la yàlla jiital ñu ànd félicité ko installé ko ñu continué waat nekkaat ci beneen étape ndax at yiñ passé nii at yu lëndëm la ci Sénégal at yu métti la Sénégal waaye kenn ku nekk nag am nga droit wu supporter candidat bu la neex man nag sama candidat moom waaw ñëpp xam nañ ko waaw jumaay président ñu koy ñaanal yàlla waaye parce que ragal féete day xañ a wërsëg tamit sëriñ ragal féete day xañ a wërsëg dëgg waaw nu ma amee fit taxaw ne man Tidiane laa ni laa amee fit na taxaw tamit ni laa war a mën a amee courage ne man jumaay mooy sama président dëgg la macha allah du dëgg ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax macha allah yeneen candidat yëpp ñu ngi leen ñaanal jàmm ak salaam ñu ngi ñaanal suñu sëriñ Cheikh Mouhamadou Mahi yàlla dolli ko tawfiix yàlla yàggal ko suñu kanam sag la ci ñun jullit yi sag la ci ñun jullit yi sag la ci ñun Tidiane yi sag la ci ñun taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima waaye tamit royukaay la ci ñun Cheikh Mahi si dafay wax mu ne gars yi sigarkat yi yéen sigarkat yi da ngeen wéy naan bàyyi jar ngaa roy ba dee jar ngaa wéy ba dee mu ne man da ciy yokk ne nañ ci yokk ne bàyyi jar ngaa roy ba dee nañu roy bàyyi ci doon pan Africa comme li mu doon wax sànq bu wote jotee nga jóg dem jël sa électeur dem wote ji dégg nga ñëw toogaat nekk sa liggéey nekk sa jaamu yàlla parce que loolu daf ñu war ñu ngi ñaanal yàlla réew mi jàmm nekk fi ñu ngi ñaanal mbooleem jullit waaye xaasatan mbooleem tijaan waaye xaasal ci mbooleem topp Mawlana Cheikh Ibrahima di wax fii lañ yemale kàddu yi àq xadari wa maqdaara asim seen mbokk Ahmed Boucar Cissé at Tidiane salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu alhamdulilah kon tamit ni ñu ko defee rek lañ koy defee di baalu ñëpp rek ndax peut-être wax ji mën naa bañ a fasaa waaye bu ñu sañoon rek ngeen déggee ko comme ni ngeen ko bëggee waaye nag xëy na nit moo matul te ay jaam lañ yoo xamante ni bëgg rek lañ def waaye mënuñ te xamuñ waaye nag bëgg rek lañ def kon bu amee lenn njuumte rek ñun tamit ñoo ngi leen di jéggalu bu baax a baax di jéggalu ñëpp kon émission bi fii dañ koy yemale di leen ni wax ne ñi leen jox dig daje ba beneen yoon wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. macha allah. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat yi. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm.